asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñi ngi wax ci turu ki nga xamante bi ne moo yore kàddu sëriñ Omar Diop muy sëriñ Khalifa Diop ibnu sëriñ Assane mooy wax ci kàddu ki fi nekkal sëriñ Omar muy sëriñ Malick mi ngi xalifa sëriñ Omar di nuyoo lislaam mbooloo mi nga xamante bi ne dañoo teew fii tey di julli. sëriñ bi nee na mi ngi ñaan yàlla ñu teewe ko fii négal fii déwén kenn bañ koo wute te yàlla suñu borom tabaraka wa taala mi nga xamante bi ne ci sunna sunu maam Ibrahima la yonent yàlla Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam di roy te duñu ko royloo kenn ku ci nekk la nga ci def yàlla suñu borom nangul la ko. ci gàttal julli gi dafa xaw a naajee moo tax waaye sëñ Khalifa mi nga xam bi ne moo yore kàddu Cheikh Omar Diop nee na mi ngi ñaan mbooloo mi saa borom yàlla yàggal fi ki nga xamante bi ne moo fi nekkal Sëriñ Tuubaa ak mboolem xulafaa yi lislaam yi yëpp te yàlla suñu borom tabaaraka wa taala def ñu teewaat ko fi ni leen ci déwén kenn bañ ko wute. sëñ Khalifa mu ne tamit ñeneen ngir ñu ngi leen di balu ak sëñ Malick bi fi nekk sëñ Omar te di leen ndokkee ci bis bi bismillah aliman asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara baax te jiital ci nuyoo bi kilifa jataay bi muy sëriñ Khalifa mu yëkk ci kàddoom rek ni ko sëriñ Cheikh Wade waxee léegi ci turu sëriñ Ba waaye di fàttali mbooloo mi rek li fi mag ñi daan fàttalee fii ci kër yi weesuwul rek mooy jaamu yàlla ak liggéey ak kenn ku ci nekk rek fonk sa jëmmi morom. loolu nag sëriñ bi mu ne ñu leen koy fàttali bu baax a baax jël fàttali bisu Sëñ Omar bi nga xam ne moom lañ dëndal te mag ñi daan ko fàttalee muy gis boo xam ne bisu fàttaliku la waaye fàttalante la tamit la yéen jullit yi nga xam ne yéenay ko woo fu nekk di ñëw ci penc nii ngir joxal seeni farata wala joxal seeni sunna sëriñ bi nee na ñu ngi leen di sant di leen ndokkeel ci bis bi di leen xamal ne lislaam ci boppam moo demee noonu ndax kenn ku ci nekk yëg-yëg ba ngay am ak fa nga koy amee moo waral ngeen bàyyi barab yu bari ak barab yu fëccanti ko di ñëw ci barab bi di taataan yi fii jógee nee na loolu yëpp li suñu borom yëg na ko sëriñ bi yëg na ko yàlla fay leen yëpp yàlla bu suñu borom def subhaanahu wa taala tabaski yi suñu mujj tabaski yàlla na ko yàgg def ay tabaski yu bare ci benn ci jaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam su ko defee ñu maase bi ñëpp rek teewul suñu xol yàlla borom subhanahu wa taala fas yéene doxal sunna si bon jullee julli gi ba noppi ñu teewul suñu xol fas yéene déglu xutba bi ci li nga xam ne mooy lim ci andi bu noppee nag ñu delluwaat ci barab yi nga xam ne fa la jóge woon di ñaan borom subhanahu wa taala mu defal ñu jaamu bu nangu salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.